Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Monde lamb maa leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ànd ak yéen ci seen émission bu mag bi di lamb suñu cosaan muy ndawee fii ci Média Plus 221 maa leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen émission bi nag ñu ngi ci ànd ak suñu sponsor bi nga xamante ni mooy groupe ISMI nekk fii ci Keur Massar ci côté garage Ndiaga Ndiaye bi di ci ànd ak tamit EITS bi nga xamante ni moom it sponsor bu mag la équipement informatique téléservice comme li ma leen koy waxee saa su ne avec EITS l'équipement en informatique devient facile moom it mu ngi fii ci Keur Massar côté garage Ndiaga Ndiaye bi seen émission bu mag bi nag di làmb suñu cosaan ngeen ànd seeg seen mbokk seen xarit di Eba Média Plus 221 ni ma leen ko waxee woon làmb suñu cosaan concept bu bees la di waxtaan ci làmb di ci dalal ay mbër di ci dalal ay promoteur di ci dalal ay amateur di ci dalal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi bopp ci famille làmb balaa ñuy commencer nag tey nag ci bis bi dafa nekk journée bu spéciale am xew-xew bu rëy bu fi am muy passation de service bi nga xamante ni moo fi am tey ci réew mi ak prestation de serment bi nga xamante ni moo fi am Macky Sall di jox lengay tey son excellence Bassirou Diomaye Faye mu nekk tey à partir d'aujourd'hui mu nekk ci tetu réew mi di ko ñaanal jàmm di ñaan mu dal jàmm yéen bi ko suñ borom jox yàlla na oyof toy yaakaar bi askan wi am ci moom yàlla na matal lépp yàlla mën na ko yàlla def loolu mënul ñàkk ndax ci bis bi la tey nag ci émission bi dañ ci ànd ak suñu benn champion boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb il a fait ses preuves ñëw na buñ ne Faramareen waaye nag comme ni ñu koy waxee man buñ ne Faramareen rek sa xel day dem ci Wally Seck waaye nag mënta ñàkk champion bi dañ ko dalal tey mu jugee Pikine di leen bàyyi mu nuyoog mbokk internet Média Plus 221 mbër Faramareen maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waaye naan la dalal rek jàmm ci émission bu mag bi di làmb suñu cosaan. waaw maa ngi lay fay maa ngi lay nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di jiital nuyoo bi ñaar ñi ma àndal Habib ak Lamine waaw di jaale suma ñaari doomu ndey yi nga xam ni seen papa ñoo wàññeeku démb muy Mass Thioub ak Xaarim Thioub di leen wax maa ngi leen di jaale yàlla na suuf Touba oyof ci kawam. amiin amiin. ma jógee foofu muy nuyu sama papa di nuyu sama yaay di nuyu famille Faramareen gi yëpp bàyyiwuma kenn. di nuyu suma soxna Asu maa ngi koy nuyu bu baax a baax wasalaam. waaw yaa ngi nuyu ñëpp nuyu nga say mbokk comme ni nga ko waxee nuyu say am di jaam yi mënta ñàkk Faramareen tey ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di làmb suñu cosaan Faramareen kan mooy Faramareen. waa Faramareen benn booy la bu juddoo Pikine yaroo Pikine màggoo Pikine xamul lu dul Pikine waaw nekk booy bu ës rek comme booy ni ko mbër yi di doonee rek waaw yaa ma gën a xam ñu nekk ci waaw yàlla nattuñu ci làmb waaw yàlla ñu nattu ci làmb nag ndax comme ni nga ko waxee léegi bokkuma ci famille buy bëre mais yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko nit ki foofu la ma yàlla boole foofu la yàlla boole am na solo mbokk yi waa Faramareen lan moo la dugal ci làmb ndax Pikine nag ku fa dëkk mën nañ la bañ a laaj loo dugal ci làmb ndax dëkk Pikine goxu làmb la boo ko
ku fa dëkk bëre. dëgg la léegi nag buñ ne Faramareen dañ daan gën a xam buñ ne Faramareen ne famille Wally Seck waaye lañ leen gën a askanalee yàlla def tey nag nga judd ci yow rek nga déclenché ci ñëw doon ci mbër lu waral loolu lan moo la inspiré encore une fois ba nga nekk mbër dugg ci làmb ji. waaw li tax ma doon mbër mooy comme ni ma la ko waxee léegi rek mooy yàlla moom. mooy seet ci famille lu ko neex mu def ko ki mu doon. dëgg la waaw xëy na nag metti woon na trop. làqatu naa daj naa lu ne. mais pour wax la dëgg rek li tax ma gën a dugg ci làmb. Eumeu Sène moo tax. ndeysaan waaw. seetaan nañ ko. topp nañ ko it. te dama dëkk ak ay mbokkam. ma daan fréquenté foofu muy maire Assou Ngom. ma ci profité di nuyuwaale Papa Diakhaté ak Vieux soxna même la même chose. maa ngi leen di nuyu au passage. waaw looloo ma dugal ci làmb. dëgg la am na solo loolu moo la dugal ci làmb buñ ne lu la dugal ci làmb mu wax ne Eumeu Sène bokk na ci li ko dugal ci làmb loolu am na solo Faramareen ban école de lutte la bokk wala ban écurie la bokk. maa ngi nekk écurie Waxinaan bu Pikine. waaw fa laa nekk waaw. fa nga nekk. Waxinaan bu Pikine. waaw foofu seen écurie bi kan lañ fa mën a xam koo xamante ni làmb mën nañ ne làmb bàyyi na ko xel tur bi am na tur ku am tur koo xamante ni mu ngi ci écurie bi bokk kook yow ngeen fay tàggat yaram. waaw Ngeer ma nga fa. waaw Ngeer bu sab. waaw ma nga fa ma nga fa. Alliance Balde ma nga fa. waaw am na solo. Boole 2 ma nga fa. Guy gi 2 ma nga fa. Maam Xaa ma nga fa. ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ni boo yoo xam ni ñu ngi ci yoon. te ci kàttanu yàlla incha allah liñ jàpp buñ ko bàyyiwul nañ dégg ñëpp incha allah. incha allah liñ jàpp buñ ko bàyyiwul dinañ dégg lépp loolu am na solo mbokk internautes yi Média Plus 221 ba tey ñu ngi ci seen émission bii di làmb suñu cosaan di leen ñaan nag ngeen abonné leen lépp lu leen jaaxal ci làmb bu ngeen ñëwee fii lay leeree Faramareen. ñaata combat la Faramareen am. Faramareen mi ngi ci 6 combats. 4 victoires 2 défaites. 6 combats 4 victoires 2 défaites. am na solo kan nga si ban combat parce que bu ma fàttalee ko man li ma seetaan sa combat bu mujj yaa ngi ko bëri ci bisu Balla Gaye ak Boy Niang yaa ngi bëri Kirikou. combat boobu nan la demoon sa diggante Kirikou. waaw maa Kirikou dañoo bëre. làmb ju neex. moo ma daan ci géew nag mais yàlla dafa def ni. bi ñu defee recours suñu borom jox ñu ndam li. waaw parce que première chute bi ci la toog. après dañoo dem recours. yàlla dimbali ñu CNG jox ñu victoire bi. dëgg la am na solo kon si victoire nga jógee daal. waaw si victoire nga jógee. ma bëgg a xam tamit parce que ku fi ñëw dinaa la si laaj. parce que làmb dafa metti surtout dañu naan yéen mbër yu ndaw yi. bu ngeen di bëre day metti man dama daan gis mbër yoo xam ne dañ leen di jox bolok. pour ñu mën a mooy doon seen fay mën nañ ne bolok yi leen di jox mooy seen fay yow ndax jafe-jafe làmb boobu parce que bu ñu ne Faramareen ne mbokk la ci Wally lan nga bokk am Wally Seck lu ngeen bokk yéen ñaar. waaw Wally. papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. man Ablaye Naar Seck mooy sama papa. moom Thione Seck mooy papaam. dëgg la dëgg la Thione Seck Ablaye Naar ñoo bokk ndey ak baay. dëgg la dëgg la. Ablaye Naar moo nàmp jox Thione mu nàmp. dëgg la loolu am na solo Ablaye Naar moo nàmp jox Thione mu nàmp. frère Wally Seck nga. kon est-ce que jafe-jafe yooyu Faramareen am na ko yi mbër yu ndaw yi am ndax Wally mu ngi ciy jàpp wala ñu xam. waaw yàlla moom suturaal na ma. yàlla suturaal na ma ba benn combat laa bëre ci bis boo xam ni xëy na kenn xamu ko muy grand combat bi Cheikh Super Jamono moo ko doon bëre. Cheikh Super Jamono. oui boobu rek mais yi si des yëpp xam nga booy bëre ci bis yu mag yi. gàllankoor yooyu ñuy wax doo ko xam. doo ko xam mais man ak lu mu ci mënti doon rek. man sama xaalis laa yor damay jënd ay ticket. waaw lu mu ci mënti doon. Balla Gaye Boy Niang bi passé bolok dafa cher. parce que ticket 5000 la. 5000 la. 5 bolok laa jënd. waaw. yàlla ñu ngi suturaal bu baax a baax. 5 bolok yooyu noo ko jëndee sa xaalisu bopp wala gars yi dañ ci jàpp. bonne volonté da ci waa autorité Pikine yi wala nan la demee 5 bolok yooyu nga jënd. maa ngi profité di ci nuyu Isaaxa Diop. monsieur le maire. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. ndax da ciy jàpp bu baax a baax. mën naa ne moom rek. laa sekkal dem làmb am làmb dem fa mu jàppale ma. ci mairie Pikine foofu yooyu yëpp ak jara. dëgg la waaw maa ngi koy sant bu baax a baax. dëgg la ñoom daal laa ko fa sekkal mais à part ñooñu. non
ginnaaw yàlla wax dëgg. su ma demee sama mag na ci jàpp. te da nga tudd Waly fàtte Kéba Seck. waaw da ciy jàpp. dëgg la. Xaadim Lam da ciy jàpp. Jaaji. Ousmane Seck la même chose. dëgg la am na dañ ciy jàpp bu baax a baax. moo tax su ma problème yooyu dama koy dégg rek. parce que am naa ay baay ak ay grand yu ko faj wax dëgg yàlla. ndeysaan dëgg la sant yàlla. sant yàlla alhamdulilah dégg ngeen problème yooyu da koy dégg ndax am na ay baay ak ay grand yu ko faj. kon sant yàlla la ndax mbër buñ ne mbër mu ndaw jàppale la ñuy jooy ndax xam nañ ne mbër yi bolog lañ leen di jox mu metti torop ñu ci bëri autorité gox yañ dëkk seen autorité niñ ci war a jàppee duñ ko ci jàppee dañ gestu waat xale yi parce que ñoom làmb lañ bëgg encore une fois làmb di facteur de développement làmb dañ ko war a gën a jàppale parce que làmb ñi ciy fayeeku dafa bari promoteur bi dina ci am mbër mi dina ci am ñiy jaay dinañ ci am ñiy defar t-shirt dinañ ci am bu ñuy cité fii la ñuy fanaan kon nañ delloo suñ xel jàppale waat làmb ji ndax làmb am na solo Faramareen mënul ñàkk ndax ñi fi jaar ñëpp dañuy waxtaan dugg ci benn làmb di ci waxtaan muy làmb yi nga xamante ni moo nekk suñ kanam tey jii dama doon jox benn làmb bu mel ni Gris Bordeaux Ama Baldé combat boobu ñu waxtaanee si tuuti ñu décortiquer ko atu bi Gris Bordeaux ay avantage am ay faiblesse am avantage u Ama faiblesse u Ama bu ñu demee làmb jooj bu Ama daanee lu mu ko mën a jox bu ko ñàkkee lu mu ko mën a def ñu waxtaan ci tuuti daal parce que en tant que acteur mais nag xam nga ñaari mbëri ñu waxtaan ci tuuti combat ba Ama Baldé Gris Bordeaux Faramareen. mais loolu su ma ci waxee damay sot ndax man deret bi ma yëngal damay far loolu moom mënul ñàkk. waaw mënta ñàkk. loolu bu ma ci waxee rek. waaw Gris Bordeaux du am dara. waaw loolu moom jaru sax ñu ciy débat. jaru lépp Gris Bordeaux du for pepp jaru sax ñu ciy débat. waaw dëgg la. boo ci waxee da ngay far. mais nag am na loo xamante ni lu metti xam nga am na loo xamal Gris ne mën na ko lu metti met xam nga ne mën na ko. mënatu ko. mënoon na ko mais mënatu ko. kon daal loolu bëggoo ñu waxtaan ci. non boobu moom du combat. boobu du combat. man kay su may ñaax Ama. dama koy ñaax ngir. waaw mu pare rëg-rëg. waaw. loolu laa koy ñaax. waaw mais Gris Bordeaux passe-temps la rek jaar jàll la. jaar jàll la. waaw nekk ci ay gàllankoor war a defar waat rek. dëgg la loolu dong la. dëgg la waaw am na solo mbokk yi nag dafa am xew-xew bu am muy le 20 avril incha allah sunu grand sunu xarit muy Sarène production. Pape Sarr di ci tëgg journée bu mag te buñ ne Pape Sarr ne Pikine lambu jooju journée boobu journée Pikine la ñuy ñaan mbaru Pikine yi. amateurs yi dëkk Pikine ak képp ku yeewoo Pikine ñu jàppale suñu grand Pape Sarr parce que ambassadeur u Pikine la. Pape Sarr mooy Pikine ku laal Pikine moom nga laal. le 20 avril grand combat bi mu tuddee ko Ama Baldé mi nga xamante ni muy xaritam muy léppam Ama di ci def ay vidéo Jacob Baldé ñu ngi lay laaj ñu ngi lay woo Pokola Baldé Faramareen képp ku yeewoo Pikine ñu ngi lay woo ci bis boobu ñu jàppale suñu grand Pape Sarr Faramareen yaa ngi waajal bis boobu journée boobu. Pape Sarr bu ñu woowul sax dañuy ñëw. ndax ku ne xam na ni day sonn ci mbër da nga ne Ama Baldé wax keneen ak keneen mais bàyyiwul booy ndaw yi sax ñëpp lay sonal kon kooku boo amee bis ñun waa Pikine yëpp ay mobilisé wu xamuñu keneen nag mais Pikine moom kenn du des maa ngi déggante ak moom fan yi yële parce que journée bi dama ci waroon bëre mais dafa retard prochaine journée la ma yóbbu mais nag may lancé waale message waa Pikine di leen wax ni seen doom seen rakk seen xarit am na combat le 21 juillet incha allah yow waaw incha allah ma ciy profité waale di ko wax waa Pikine yëpp ak Mareen gi ma dëkk Taïba Ndiaye Diourbel Bambey Touba ak waa Kolda ak waa Gambie du ma leen fàtte waaw maa ngi leen profité di leen ko waxaale incha allah. dëgg la sa combat bi am incha allah comme ni nga ko waxee le 21 juillet yaakaar la. man ñu ngi may doxal maag far bu jar. mais dafa dawoon bii nag maa ngi ñaan bu mu daw. bu mu daw far bu jar dégg nga Faramareen est-ce que dafa dawoon. non dafa dawoon xam na li ma koy wax far bu jar dafa dawoon. moom lu muy daw ci yow lan la lu xew. ah dafa dawoon de combat bu taxaw ku nekk jot sa avance. nga jékki-jékki mu ne la bëreetul ah kooku daw. far bu jar faaw ma fexe mu ñëw ci plateau bi mu ñu waxtaan man laaj ko ndax dafa daw wala dawul far bu jar média plus Aba média plus 221 lamb suñu cosaan yow laay waxal nga fexe numéro bi nekk ci bannière bi suñ suufu écran bi woote ci boot yi wootee di nga ma jot ma invité la nga toog ñu leeral li ndax nag Faramareen dégg nga li mu wax nee na da nga daw bu ma la invité nag dina leer incha allah ndax da nga daw wala dawoo Faramareen fi mu toll nii sa kàddu gu mu ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk internet média plus 221
ñu kontaan nañ bu baax ci nangul bi ñu nangul disponibilité bi di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow ñu bàyyi la nga tàggoog mbokki internet yi. waaw comme ni ma ko waxee rek man mënuma wax te duma sant ñaar ñii ndax comme ni ma leen ko waxee rek lu mu metti metti jaru ngeen may woo di ma yëgal ñëwal ne ma nañ dem muy Habib ak Lamine parce que dañoo bàyyi lépp ndax man concentré wu ci man am na ñoo xam ne sax dañ ne amuñu sama temps mais ñoom dañoo am sama temps nekk ci man suba ba ngoon lu ma soxla ñi ngi ci lu may dox lu ne ñi ngi ci di woo nag gars yi di woo autorités yi ci café Faramaren bi ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Faramaren dañuy café waaw chaque weeru koor gars yi dañuy teg café waaw mooy café yi am rek ci Pikine ci gox yi chaque jour ba 30 jours yi yëpp am na solo chaque weeru koor am na solo ñu ciy jàmbaar ñu ciy ay gaynde ñoom ay guerrier ñoom waaw ñu ciy ay gaynde bu baax a baax bay seen waar su ma jógee foofu nag may sant suma mag Fara Seck Malick Seck ab Ibrahima Seck di sant suma rakk Bel ak Aram Aram Seck mama ngom waa Aram sama goro la Aram sama goro la waaw da ciy jàpp nag bu baax mooy dëgg ak jëkkëram sama goro la Mondoy waaw Mondoy maa ngi koy sant bu baax combat maam nag moo ma yóbbu ci otoom ndeysaan combat maam moo ma yóbbu am na solo maa ngi koy sant bu baax di wax suma papa Ousmane Seck ne ko ñu ngi waaj pour ñëw fa pour waajal suñu combat inchallah comme ni ma la ko waxee woon rek semaine bi passé inchallah ñu ngi waaj pour ñëw may woo sama mafia papa bi yëpp ñoom Moussa Bolo Bolo di woo ñoom bàyyiwuma kenn daal su ma limee rek damay juum ay ñoom Père Boss Gueye ñëpp bàyyiwuma kenn di leen wax ni kontaan naa gis naa ni sama papa dafa xawoon tawat mais ñoom dañ ko taxaw jàppale ko seetaan nañ ko benn yoon ay Moussa Bolo Bolo Père Boss Gueye ñëpp su ma limee rek damay juum waaw am na solo mbokk internet Média Plus 221 tey lii lañ leen andiloon ci seen émission bii di làmb suñu cosaan ngeen àndoon teg seen mbokk seen xarit di Aba Média Plus 221 ñu dalaloon ci tey ndaanaan bi nga xamante ni moo toog nii muy Faramaren waxtaan nañ waxtaan bu am solo mbokk internet yi di leen waxaat journée bii di ñëw incha allah le 20 avril ñu bàyyi ko xel di ko waajal Sarène production avec Pape Sarr na ci ñëpp jàpp làmb ji bis boobu bisu Pikine la na ci ñëpp jàpp ñu leen di kontaane di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen jox di daje si yeneen émission jërë ngeen jëf te na ngeen daw abonné ñi fii rek la xewee incha allah lépp fii lay leeree ci émission bi di làmb suñu cosaan jërë ngeen jëf. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation,